mu mel ni Daba Thiam ma nga fam nekkoon ci alkaali ba tey Paco ak Chacha seen diggante moom fa mu mujjee natro neex li leen indil tey seen chronique du jour salaamaaleykum mbokki internet yi wéy leen di abonné tey partagé daleen nag jàmm ci Buzz 7 Media mu mel ni Daba Thiam bëgg gi mu bëggoon alkaali ba tey ma nga fam nekkoon ba tey ndax gis ngeen Nogay bi mu ñëwee wax li nga xam ne moom la Marème Sall ak alkaali nekkee ci biir kër ga gis ngeen nag nga xam ne moo di Daba Thiam nag dafa mer ba gedd jug dem néegam kon Nogay wax na toj tey ko mu mel ne mbëggeel gi Daba Thiam amoon ci alkaali ba tey dafay gën a yokk ba mu jaral ko muy fiiree ki nga xam ne moo di Marème Sall mi nga xam ne mooy soxnaam ba ki nga xam ne moo di juma di doomam sax di ko tooñ naan ko kon affaire yi toll na la fii tey ngaa ñëw ñu ma yaada sama papa mais Daba bëggul juma xam ne dafa bëgg papaam ba tey mais nag mbëggeel moo nekk li nga xam ne kenn mënu koo nëbbu Chacha mbëggeel gi jaral na ko mu nga xam ne mu abandonné yaayam abandonné papaam dem parce que waxoon na ko Paco ñëwoon na ko yow soo ma bàyyiwul te àdduna bi yëpp bàyyi ma garaawul mais yow soo ma bàyyee te àdduna bi yëpp jàpp ma mi ngi mel ni àdduna bi kenn jàpp ma kon dafa mel ni loolu la firndeel ndax géwalam bi ñu koy bañal jaral na ko mu gàddaay dem ba jaral na ko sax ba kenn dégg ko kenn gisu ko ñu bari dañoo foog ne nag Paco la jamono ji Paco la xëpp toor bi parce que jàpp nañ ne moo ko denc ba duudu mi xaritam sax dafa saalitoon jàpp ne Paco la mais nag Paco moom nee na taqewu si laalewu ci en ce moment moom tamit mi ngi dund lu metti parce que dañuy jàpp ne moom moo ko denc xam ngeen Marème Sall ak ñàkk dalam gis ngeen bi mu ñëwee dafa dal ci li nga xam ne moo di kawam kon mbëggeelu Paco ak Chacha dafa war a bàyyi ki nga xam ne moo di Paco dafa war a bàyyi Chacha abandonné comme nii wala problème yi Chacha nekkee ak circonstances yi war na ko see bàyyi wala dafa war a faay xeex mbëggeelam ba jotaat ci ki nga xam ne moo di Chacha comme duudu ni mu def ak ki nga xam ne moo di Dieynaba Tall Daba Thiam ak alkaali kon jàpp ngeen ne diggante boobu luy amaat la waaw wala déet bu fekkente ne dina amaat ngeen def fii ci commentaire yi bu dee jàpp ngeen ne du amaat nag ngeen def non baa ngeen bind leen neex wéy leen di abonné tey partage ci yeneen vidéo tey ba tey la woon merci beaucoup